aja assalamu alaikum bokk ontonot wala ñi suivre site internet yi à travers fils de mbang tv general tv mbulum tv ñu ñew fi tay nak fi nga xamne moy djoson le 4 janvier 2024 muy atu bes bi da di souhaiter ñep nak heureul année yalla seen jamm yag and ak gaay nga xamne nak ño dekk ba djof yor ñi sangine ñi mbulum ñi kaolak ñeneen ak ñeneen ñu tambalé ki nga xamné moy bin kouram mi badia a tejallu do nga gëno téw fa da nga ro ngeen wa ay wa nga jar nga moyra ndigil nga ñew nak ci besu babu sar yaakar na lolu kenn waxatu ko muy sa dom ndey sa xarit sa lepp légui yow dañu bëgg rek nga wax ñu touti parce que xamna gaay bari nañ tu nekk dañ jey ñom rek légui yow nga wax ñu yow lo gis ci bes bi ak lo sentir ci bes bi bes bi sante yalla rek contane na ci lol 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 sax len ñaanal jamm rek liñ ci sentu dal yalla na len ko yalla defal amin ko sen ndior amin wa den ñaanal aussi ñu am ay taw yu goor ay taw yu jigen amin wa degal neex yalla babu mom borom baax sama dom bajen na sama xarit na sama lepp na ma ngi koy ñaanal ci lim dugu dal yalla defal ko ci jamm rek ak salam jamm ak salam e babu zar ibu jallo sa mu ñongo lol ay dom day lay xamna lolou genn waxu duñ ko aja ñu jalla xam na ki moy lamine bu yaté wax waaw non mais yaté wax mom dang koy baye yaté wax du sa yaté wax sama yaté wax la aja lamine loy wax ci bes bi non bes bi contane rek contane ci yeen ha waaw vraiment wala may wax dara ma gërem mbayang lu waaw ndax li yeb grâce à mbayang lu waaw parce que motax ñu xamanté waaw bo bokku ndey ak bay wax rek bo demanté ni ay xew ak ñoo ñu waaw ñu koy ñaanal yokuté mom ci waaw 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 di babu sar borom baax la ma sha Allah waaw say bi dal yalla ci yalla def barke baax baax contane nañ ñu ngi bëgg bu baax waaw jaajeuf sama gaay contane nañ waaw contane jaajeuf bu baax waaw ara ki moy ndaw fata fat sufa def kormosat borisangi waaw ak diel president 100% mbayang lu wala nga ne farce club mbayang lu 100% bi ki moy fata ndaw waaw legui fata nga ñew ci nga xamne moy besu baaw soir muy le 4 janvier 2024 4 legui fata lo ñuy wax wa bi content rek di len nuyu waaw di len ziar bu baaxa baax nga deg
di contane ci borom bes bi di sante mbay lu mi nga xamne mo wara rassemblement bi yep waaw def parce que lepp grâce à mbay lu deugantal ni ciof yor waaw ni tata gi waaw ni fambara waaw ni bin kuram ni kaolak ni sangil yombul quoi deug la parce que mbay duma nan mbay du mbay national sa mbay mbay international international wol na lu bari fiñ tolni deugantal lu xew ciof yor dañuy dem lu xew sangil dañuy ñew deugantal lu xew fenen ak fenen dañuy dem deug la kon grâce à mbay lu baabu nak ñu koy sante diko gëreum borom bax la wax deug fa yalla biñ ko xamé ba légui xamu ci mom ben changement ci ko correct lay xam ci mom billahi bëgg mbay ak bëgg fan ci club bi ligéy pour fan ci club bi wala bu amé bes fokk nit ñi téwal tagaté ñen contane ci yeen bu baaxa baax yeen tamit non la set ak de présence rafet na non la ba ngeen dal aja ndaw fa taxo du souba bor bu yaq bi wala do defat retour dina ñëwaat dina ñaan inshallah aja yi moy abbas abbas abis Habib Boudou Doussane Habib ziar non la fa dem ha bege yeb waw ziar ñep waw jour bege la quoi mais dal lepp nice lepp nice lay loñu moye wax touti babu sa non babu mom spécial franchement waw nit ko xamantene tamit sa mak la ci ben côté waw mak bo xamantene dañu nek même génération di and waw ndax magante bi bari wu deug la nit ku bax la waw dara jongu ko tamit bu ñu yene bu fam yene na ko ñep wa nga deug motax du ñak dara wa nga deug ñak dara waw non la wa deme mom kay lo gis ci lu bax rek waw yene na ko ñep yene na ko ñep waw parce que ba lu mu am sax waw seddo ko non la wa deme wax deug neexela aja habib do lancer sen kalaf bi nak gaay de mobilisation waaw gaay mom war nañu def mobilisation ah ñew japp ci combat bi quoi ñew japp ci combat aja non la ma démé waaw aja sa way so forné ha so for wa ci tour rek ci babu sa lo xam ci babu sa ra ba nga dégg bu ba la mu jëg ko rek amin way tour bi naka la mbar ha mbar fo dëgg fizel mbar fizel aja bandi aja wajangi ni borom orange bi wa gay de siar nañ la naka tour bi tap sé latul pap cher nga ñew tay fi nga xamne moy Diosong le 4 janvier 2024 ci bisu babu sa legui loñu mëna wax ci bisu waagee ka ko golé da contane nañ ci rom waaw papa mom nit bu baala waaw tokki xalé bo jëñu and ñewon ci xewum ba waaw dënta kon dal santir nga sa bop bu baax am nga contentement legui lan mo mangé dara mangé won lepp matna mais est ce que aña gumba non ak modeste kay aji modeste aja baala sa way ziar nañ la tour bi naka la Moussa Diouf ki sama dom bay la lay nga ñew tay fi nga xamne mo Diosong fekke sa besu yaakaara sa xarit wala sa dom day legui loñ ci mëna wax baba de mo mënu wax xaaral sori xamna man xamna sama digante man ak mom kenn waxatu ko nga deug bi tém rew la ñi kessay wonjé itam momay jé ci aéroport xamna ni man ak sama digante ak baba gis nga wessu na ko nga deug amna dom tuddé kon sama digante man ak mom moy lolu kon xamna ni ñu koy ñaanal jamm dal sey bi mom yalla muy barké kon tay dal kontan nga wa kontan na wa ma sha Allah am nga jabar am na jabar ah mais taga go ñaaral non non taga guma ñaaral ah do ñaan tay nga am ñaaral wala ma def moy lolu mo tam baye ba ci kanam ah nañu baye ba ci kanam ñu dem ci borom jeej ak promoteur bu mag bi moy ki ni yaakar na dem na première sortie aseu kanya dem nga premier sortie legui deuxième bi kany lay doon ñu ngi wajal deuxième bi ci yeena nga wajal deuxième bi nañ ko def ci février bi legui nga ñew ti tay nga xamne moy Diosong fekke sa besu xarit sa dom day muy babu sar lo ñu mëna wax ci bes bi waaw babu de liñu golé dafa bari waaw ci groupe mbayeng bi lañ xamanté waaw mais rombu nañ fofu actuellement parce que yakar na né man dima koy wax chaque fois rek man malay dessel malay balu ak mais mom yorolul kena bilay sa nit mom yitté ak yek ak sa temps bi nga am sa alal du ko bolé ak doomu adama parce que lolou man nako ko cédé parce que amna fuñu jaar lu bari vraiment limay regretter rek moy xajna liñu yéx xamanté sax mais damay sante yalla aussi bu baax ci mbayang bi nga xamanté né motax ma xamanté ak baax mom la ci gëreup parce que xamanté ak babu mom motax mais babu kenn mënuma wax lepp daal xamna man xamna wa nga dégg lay bari mënuma ko wax aja sew kañi rafet aja ci ñeñ nga non la débé non ki moy rijal cham ah e armé ngo yo ana ñango fesso la té Moussa Diam di jalla xoy wa té sun gorné rek waaw ma ngi ni dé siar nañ la
may delo ziar nga joge Diof Yor ñew ci besu babu sa fi nga xamne moy josom wa legui ñu lay laaj yow lan mo ci sentiment wala lo ci xam wala lo ci yegg ah contante rek contante rek babu mom danaka sama nijaay la ah sa taku nijaay nga cey dem nak wa il faut ma dem wa parce que kiko jaro ko jar wa ga degge do voyage la joge dem bu la yegg ci xam ma fi won mais munu ma ñaka tew wa ga degge voilà parce que kiko jar moko jar wa ga degge Yalna sey bi barkel ko gisi ñu fi nek ñepp dañoo dem ba nek fami ki lay joge fi ki joge fi ñu dem ba tudante ay doom am ci kon buñ def lenn lu dul sant yalla ñu leen sant tamit borom keur gi ñu boole mo waral li ñun ñepp ñun ñi ñu xamanté ñun ñi ñu fi tew ñepp mo waral ñun ñu xamanté nga deg gis na amana buñu dajé won mu am numu démé buñu yegg ci fi ku nek ci dafa joge fi ci joge fi amna ño xamni ñu ngi joge bu fu sori comme Cheikh Gandji mi fi la dekk mais mu ngi liggéey fu sori def déplacement am ñew ba fi kon amna lutax li tax ñu ñëmé ko ñu ñëmé borom borom xew bi bu mu jaral leen li yalla bu yaakar tax ñu ci contane bu baax di sant ñepp di gërëm ñepp di ñaanal ñepp képp ku def déplacement nga delu wat ci jam ak salam sékk wat sa ñapp di ñaan nak sey bi yalla na bokku sey yi gëna dagan ci aras amin yalla may leen jabo bu barké lool la ñuy ñaan vraiment contane contane bu baax aja babu sa ñu tourné wat ci nga xamné moy boy dollar ah e boy dollar e jame jame boy dollar akoy wa fop jom sante yalla bu jame nga joge Diof Yor ñew fi nga xamné moy josom fekke sa besu xarit sa besu dom day jame lo ñu mëna wax ci bes bi wa content ci rek babu mo vraiment sama grand la sa grand wa mëna mako fay vraiment sama enfance yépp ci mom la ko def ah mama defal lepp wa ga deug ma yegg ci fi tamit dimay wax ni mom moko tax amul lim ma defal lolou la dem nak dama nekké xalé nekk Dakar ba légui ci mom la nekk wa nga dégg ma doon jox limay lek limay sang wala limay na limay dégg yépp gis wa motax mom bu xewlé dal dama yagaane man ma xew wa ya xew wa diko ñaanal rek deugenta ak sama ci yalla ñu jubbu wa am ci njabot bu barké lolou la dem wa lolou ati jamé ok jamal ci Ablaye Niang Ablaye Niang goru mbayanglu ziar nañ la borom tata gi lu ziar ci lo ne nice sa va lay nga ñew tay fi nga xamne moy josom da gi sa besu xarit sa besu dom day sa bepp lepp legi la lo ñu mëna wax ci besu yi sante suñu borom waaw sante wa babu mom jarum wa sama gi da gi ñu xam na ñu dem buma tuddu ko sama taw bu ko lepp ci fas ko bay mom la donc kon ñu ngi nuyu bay xaw fa sax fan ci club ay jar na lañu ay jor lañu tu xew la rek ñoom ñeppay jox ci fo di la yeenan ti jam xade gam ñu la ga ci gala baabu na sante ko rek gërëm ko rek fofu la mu lay bay ko yalla bay ko yalla ah su andu bu ko da gani fi ala ata halay ndaw si wa a plus sama lepp la ni xamanté mbulum tv batay ñu ndey awantam tonton Ablaye Niang rek lay wax wa gatte ndug ak man ci lu rafet di ma jël ci suuf koy jël ci suuf ni waxtan moy conseil ma koy conseil donc kon côté bo bi wax de gani xala ñom ñaar da ay talubé lañ di ñu dogu ci ma xam ci mom yaw itam kenn demul nga dess da nga ci say liggey da nga liggey liggey bu rafet sa ngi gor do la ñaanal yow ya xam li nga ko yalla nako yalla defal amin way yalla nga ci dem ba am ay télé ay radio amin way ma sha Allah amin way yaru nga dal nga tay nga merci beaucoup jaa na afa jekk ñu so dal mo merci da yo sa way kan la
babu da babu da babu da tawal borom bes bi day do ni wa na taka ju wa azawullah gis ngeen mafia bag nonu ñom Moussa Ndeysar ñoo Ablay Moussa Ndeysar di moins Ablay Ning Sew Kandji promoteur mag bi borom jeejeng ñom boy dollar ñom Abbas bu dudu sané ñom Cheikh Diouf Habib waaw di moins waaw Habib ak sefor bi ñom Lamine bu ya tewa ñom Fata Ndaw ñom Ibu Diallo ndok ngir kuram gaayep nga fi ni ndaysan mobiliser wu waaw def ci len ndaysan ñew jappale xaritam wala dom ndayam waaw ak Zé Zé pro Zé waaw General TV Zé mo nek ni Zé legui da ngay wax yow li nga xawne mo ma gën ci bëf bi sa bëf tamen wala sa bëf jëgël affaire yoy non waaw di jaxa waaw nuy nañ la ziar la ci Tambay TV waaw di la jox wacc way bu baaxa baax jaayef ala acca ñoo ci dooso nga waaw 4 janvier 2023 waaw Maria suñu jigen waaw nek jigen bu baax jigen bu bëgg nit ndey wa ciam mom sans présence lool moko waral mom dañu lay ki tak sax peut-être amuñu ñen relation mais ndayaw mom amuñu relation waaga deug bo gisé tamit ki xamna moy ko goor gi di tak ni ko même sédé ci mom doyna lepp waaga deug nañ baxayam yaatu wayam yar wayam ak nek nit ko nit ko xamna day dajalé tamit billahi kon ñaar ñi ñu buñu andé rek yaakarna seen and dina rafet lool rafet da trop di ñaanal ki xamna moy ndayaw ci am ak grand bi yalla barkel digënté bi dal amin way may ñu jabar bu barkel amin yaay seen am amin ndayaw mom mënu wax ci mom deug la passar bu lu tuju motax ñu xamanté wa nga deug ñu xamanté ba tay vraiment retour mako da ci woko yokku ne damay dem lambu côté no ken du yow ya ba jaar kërëm wa nga deug ya ma gëna am ñu tok waxtaan may conseil makoy conseil en tant que frère sœur kon li tay bu ko amé bës bu tay mënuma am dara ñu satisfaction contane ci lo diko ñaanal sey bi yalla barkel yalla bay ñu jabar bu barkel Amin. Amin. Machallah. Gogou moy General TV, General Pro. Wow, ndaysan reporter bu mag bi vraiment aussi ken du mom baxna yatuna yatu yaru. Wa duñu tek ci yoon lepp luñu am tay rek mo ñu tek ci yoon barke alcorane karim ñun aussi amuñ leneen lu gol diko ñaanal bu guddu fan am jamo ñaar yoy rek su ko amé moy lolu lu ne xejjo ci aja ze